moom moo doon donc le sens de la chose am ñu sànq liñ ma laaj ci tout mooy l'abbé André Latyr Ndiaye li mu wax noonu dama ko ñaawlu parce que moom dafa wax waxu église loolu wane na ni dégluwul yàkkamti na xëy na déglu na ay presse benn presse bokk xëy na déglu na yenn politicien mu gaawantu wante abbé du gaawantu abbé day dal abbé da nga war a am spiritualité abbé da ngay jëf ak wax pour di rafetal abbé man su ma xeex yëpp man Jésus ak amour ak li mu doon ci diine chrétienne ak li mu doon ci diine l'islam mais c'est l'amour et la particularité la singularité de l'église ak ñuy porter le discours mooy wax ju rafet ja ju sell ja kon moom abbé wax ji mu wax na wax joo xam ni daf ko génnee cadre moom abbé wax na wax joo xam ni leneen la lu dul c'est différent de premier ministre mu waxoon lii premier ministre wax daf ko war a dëggal mooy xale chrétien bi dañ ko war a protéger xale jullit bi dañ ko war a protéger xale jullit boo xam ne du porter voile dañ ko war a protéger moom la waroon wax wante wax ji dafa dëgër trop et puis dafa démesuré par rapport en fait au débat boo xam ne am nañ ko te débat bi dañ ko war a am parce que ci marche nation sénégalaise la bokk dafa am évolution boo xam ni te may jeexalee fenn mooy la tenue est différente du comportement la tenue ce n'est pas le comportement fële nag réew gaañu tubaab yi ci kaw ñoom dañu dem traumatiser ak loo xam ne ñoom ñoo koy dund foofu ba ils confondent tenue et comportement suñu gisee le voile donc il y a une tenue ñu jàpp ni le comportement mooy après l'explosion d'une bombe donc ñoom seen mbir la foofu mais la tenue nous savons ce que c'est porter un voile porter lu gudd lu et cetera xam nañ lan mooy donc importer wax ju mel noonu ba mu nekk benn phobie boo xam ni phobie gars yi nga koy indi mu lay tiital non waruñu tiital donc jullit yi waruñu tiit chrétien warul tiit c'est une nation boo xam ni qui a une longue tradition nous sommes ensemble kenn du nous diviser nous sommes ensemble c'est une nation qui est formidable et encore une fois le débat qui a été posé c'était un débat de règlement intérieur c'est pas un débat de chapelle ou d'église ou de mosquée na ko gars yi génne na ko simplement ci proportion yoo xam ne moom la mooy débat wu règlement intérieur un règlement intérieur il est bon il n'est pas bon et cetera kooku ça se règle même au niveau du ministère. xam nga sunum réew li fi nekk léeg-léeg day naqare wax mooy kii dafa am ab école am di ca jàngale diineem di ca yarub diineem nga ne ko dama bëgg sama doom ci sa école bi nga jàngal ko te doo ko yar sa yarub diine bii te doo ko empêche ci diineem ji loolu yombut nit kenn da ko wax yaral ma te bu mu la niru bu ñu waxante dëgg dong nit kenn da ko wax yaral ma mais nag bu mu la niru ci ngay wax yaral ma da nga naan ko yaral ma ndax sa jikkoo ma doy dama bëgg sama doom ji niru la kon ki jël doomam yët ko ak nit ñu ne ko sa muuraay bii day dañ aw bien sûr parce que loolu mooy seen règlement intérieur loolu lañ wax na léegi nag ñun kay noo war a seet ñun wax léegi ñun ki ñu jàngaloo suñu doom yi kan la ak luñ ci bëgg lan lañ bëgg loolu rek lay tekki. waa léegi constitution day tax léegi nga ñu fab xale ne ko fu la neex demal fu la neex dugal est-ce que suñu daar yi bu amoon ko jóge foofu ñëw fa mel nañ mel ñoom bu ñëwee ndax suñu daar yi dinañ ko jël nan góorgóorlu ba am école yu baax yu dëgër yoo xam ne suñu doom yi dinañ ci mën a jàngal yar leen yarub diine te it loolu gone yi du muuru loolu la diine santaane l'islam du laaj benn xale bu jigéen lu tax jànge woo école sàngam du laaj benn parent lu tax dugaloon sa doom école sàngam xam nga lu leen di laaj lu tax sa doom ji muuru wutoon te alxuraan wax ko lu tax sa doom ji muuru wutoon te sunna si yonent bi jàngale ko loolu la ñuy laaj nit waaye kenn du ko laaj sa doom ji tax jàngu du barab sàngam man jàngalekat la sama métier mooy jàngale école ya ma jaar xam nañ ne sama métier mooy jàngale école day am règlement intérieur waaw règlement intérieur mooy lii lañ bëgg dañ ko jox parents yi ne leen liir leen ko ku jublu ca loola yu indi sa doom ku ca nag d'accord nga yóbbu sa doom feneen lu rek la am règlement intérieur école kuy dem école da nga cay jaar da nga cay dox boo ko teggee dañ lay teggi daan règlement intérieur loolu lay jariñ di ci école
jeex na.